salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement ñëwaat teewaat fi nga xamante ne moom mooy sama plateau partagé ak yéen li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show ma am mbégte bu baax nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi may suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom itam jox leen seen wàcc waay di leen ñaanal yàlla ñi nga xamante ne ñoo fi des yàlla na yàlla gën a yokk seen wér yàlla woyofal seen yan woyofal cëri bu baax a baax si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo jóge si ñoom ñu ñaan yàlla yokk seeni leer tàgg seeni barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa képp bépp ëttu diine nuyu naa la bu baax a baax muy tijaan bi di murit bi di laayeen bi di ngeseen bi di képp koo xamante ne rek yaa ngi ngànk li nga xamante ne moom mooy kilifa diine ziyaar naa la bu baax a baax jula sa wàcc waaye di la ñaanal jàmm bu mu fa jógee nag daal di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk extérieur yi ñoom ñëpp ñu ngi leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye di leen ñaanal yàlla yaa defal leen jàmm bu baax si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bépp koo xamante ne rek yaa ngi jàpp télévision Jama TV jàppal ne ziyaar naa la ñëw naa ba sa biir kër mbaa ma ñëw dugg si Facebook bi mbaa ma dem si internet si YouTube bi nuyu la bu baax a baax jola sa wàcc waaye di la ñaanal yaa defal la jàmm démb nag ku ne xam ne ne émission ma dafa amoon si li ñu nekkoon rek nee naa saa bu ñu ñëwee rek incha allah da ngeen daal di bég ba tax na noonu laay profité nee naa saa bu ëbbigotee rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpital yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla fëgg seen bopp képp ko tawat rek soit nga nekk hôpital mbaa nga tëdd sa kër maa ngi lay ñaanal yàlla baax a baax yàlla fëgg sa bopp daal di la delluwaat sa kanamu njaboot ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo feebar di doxuwaale parce que dafa am loo xamante ne dafa xaw a metti mooy que des fois nga xaw a feebar te doo mën tëdd sa kër ndax lan yitte ak jamono ak yitte àdduna ba tax na rek kenn du mën a toog même boo feebaree da ngay daal di jóg dem defi li nga xamante ne moom mooy li nga bëgg pour indiwaat ko sa biir njaboot ba tax na dañuy ñaanal ñëpp am wér ñëpp am jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar aussi ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fi nga xamante ne moom mooy si prison yi muy jigéen ñi di góor ñi ñaan leen baax a baax yàlla dafa leen jàmm ñoom tam yàlla génne leen fa ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat yàlla mën na ko te képp koo xamante ne demagoo fa yàlla na la ump ndax nekk na loo xamante ne lu doy waar la mais da ngay masawu képp koo xamante ne yaa ngi foofu buñ fa jógee rek daal di dem fi nga xamante ne moom mooy ziyaare ñu jiitu ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yërmande si ñoom yàlla xale leen àjjana yu gën a kawe si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa sama papa sama xarit def ma li ma mel macha allah toujours dama koy wax maa ngi koy jaajëfal moom tam baax a baax ñaanal ki nga xamante ne moom mooy sama nijaay docteur Diop ñaanalaale ki nga xamante ne moom mooy baayam bu góor ak daal di ñaanal tante Maymuna Thiam ñaanalaale aussi ki nga xamante ne moom mooy magam jugóogoo ji génn àdduna ñaanal képp koo xamante ne tey yaa ngi si tiis nglésia di la ñaanal baax a baax yàlla may la xolu muñ képp koo xamante ne tey yaa ngi si mbégte ndax àdduna noonu la da ngay daal di ànd rek daal di nekk ku nekk rek bés kii ñii dañuy xëy di ree ñii di xëy di jooy noonu la demee ba tax na rek dañuy jaaj nuyu ñi nga xamante ne tey ñu ngi nekk si mbégte ñoom tam soit mu nekk ngénte ñu ñaan yaa doom ji mag def ko yàlla def ko mag bu am ñam ñi nga xamante ne ñoom ñooy mariage tey ñu def souhaité leen heureux ménage mu ngi noonu heureux de déménagement waxuma ko waxu keneen la heure de déménagement noonu la ko waxee moom macha allah nu ko neex lay daal di defee li nga xamante ne moom mooy li muy wax ay ci damay daal di joxe sama numéro téléphone mi ngi noonu seen bas écran mën ngeen participer à tout moment 78 116 82 38 ku ne xam ne ne rek dama ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire nekk fale sa marché Wakaam ànd ak aussi ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye borom marché Wakaam di jaay ay dàll yu baax dàll yu rafet dàll bu baaxee rek Maodo la ànd ak aussi ki nga xamante ne moom mooy borom Global Textile di Assane Fall tey nag macha allah mbay daal di may teral macha allah ma dem marché Wakaam mu yëkkati yëre bu rafet daal di ma koy jox bëggoon ma solo ko tey mais am naa damay bàyyi ba suba ma daal di si def yu baax def sama yu baax daal di koy sol ndax yëre bi bu koy sol da ngay nekk à l'aise mi ngi noonu tey damaa taxawaalu tey ba sonn daal di ñëw plateau kon nag dafa am nu mu demee rek dama koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom tamit yaa defal ko jàmm bu baax macha allah ay ki damay daal di jàll régi léegi rek bu baaxee ku ne xam na ne rek li nga xamante ne moom mooy Keba Seck dafa génnee son bu bees son bi nag gars yi ko doon TikTok ñii di ko Snapchat ñii di ko def lu leen neex ba tax na rek dañ si daal di def li nga xamante ne moom mooy clip damay daal di jàll léegi régie bu baaxee jox ma Keba Seck bi ma jëli ko léegi rek ñu daal di ñëwaat si plateau moo nekk képp koo xamante ne yaa ngi may suivre.
Lamine Diop ñambe Yasino Tamsir soxna mbëggeel nga may laaj yaa bañ Seri Mariane Gueye Seri Popeto Ndaw amama Ali nga may laaj man joxe naa ko mbëggeel nga may laaj yaa bañ Fama nangu na Gueye yaay soxna Jaara yaay lu na Fama Gueye nga may laaj yaa bañ Fama Chepe Chéri Ousseynou ndey kuma bi yaay bi mbëggeel nga may laaj yaa bañ Kumba Cuuraay Tukulóor sama nari jamaane waaw bu di caam borom bari sincérité moo ma gënal ak fidélité yaay mama fa awayo me Siri Fatou Sow bay mami Paulo ni jaay sama defal naa ko bul ko dama dof loo dangay fo segam dangay manuloo ma miiroo dangay fo segam dangay fo yegsil susuuf wàccal susuuf magu doon mbege sama tànk bi bëgg naa ko teg bu wóor a wóor tey du naa fu déwén susuuf marias wàccal susuuf lotis Mbàkke bal fii la susuuf xam nga su ne woon fee dafay neex yaa ko bay xam nga bu ne woon fee dafay xumb def ci bal bu ne woon fee coow li bari cey lii sama waaji ndama ngi ci gàcce gi ci ànd mbala yi neexoo waaw dëgg-dëgg neexoolu samara neewoon naa la magasin loolan boo bëggee ay way ñëwal seet si ma bégal ba mu neex ma bégal yow say seel ma bégal dafay lu neex ma bégal lu neex a neex ma bégal loo bari doole yaay Sidi Falilo ami galas loo galas mu soxna baali taxa boo toogee sa kër bu sa xol neexul sa dëgg ba waay laaj tere ke baa fu muy dëgg ma bégal day leen xool ma bégal fi dëkk na ma bégal yow kaay kaay ma bégal wàccal dëkk na ma bégal loo waaw fii la susuuf Mariama wàccal susuuf yow ñëwal fii la jëri ko ne wàccal susuuf dikkal fii la sama waa gi suuf kenn gisu ko dama mer jël sama kanam gi ne ko dang ci télévision rek ëpp na ay ca mi ngi noonu damay daal di jàll fi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk internet yi Ariette Diagne Ariette Diagne maa ngi koy ziar moom tam bu baax a baax nee na merci du tu àll loolu daal la wax kii Awa Ndiaye la moom tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax nee na merci beaucoup ma chérie sama yaay Bintu moom nee naa du sol du taay yaay Bintu maa ngi lay ziar xam nga man damaa war dem di dawi ji
dafa normal parce que man tam mënuma li ma fecc fii rek sonn fi nii tamit di xiixati bees yi ëpp de ay ca yaa Bintu maa ngi lay ziar baax a baax nee na macha allah si sama doom trop joli macha allah jàmm rek si yow Awa Ndiaye tu es une fierté macha allah yow itam maa ngi lay ziar baax a baax ziar waa Ndiayeen yëpp teg ko sa loxo ndax nee naa dangaa ñàkk ki ñaan boobu ba teg rek da ngay daal di def li nga xamante ne moom mooy say témoignage di def say commentaire nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi si Facebook bi baa nga nekk si YouTube bi ziar naa la jox la sa wàccuwaay di la ñaanal ngoonu jàmm kay ca wi ngi noonu dafa am loo xamante ne aussi man souvent su may def samay émission damay faral di am ñu may àndal gis ngeen li sama table daa riche ma ànd see ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire teg fi lii képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan bu dee yaa ngi may gis ne woon naa ne Assane Fall Global Textile dafa maa jox ay tissus ma mayee ba desal ba tax na yi ma desal nii damay daal di jox rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote nee naa leen képp koo xamante ne da bëgg nga si yu baax yi mën nga woote si numéro téléphone boobu seen bas écran 78 116 82 38 rek nga daal di si dugg su ko defee ñu daal di lay bégal si li nga xamante ne moom mooy ensemble bi gis nga ensemble bi balaa ngay xam ne rafet na lu leer laa leen di wax nga sol cuub bu baax cuub bi daal na diree ko nu ne nga daal di koy jël rek teg si lii daal di am lu bëri macha allah mi ngi noonu li nga xamante ne aussi moom mooy boucle d'oreille bi moom itam day dem lii day dem boucle d'oreille bi itam day dem suba dinaa indi lu doy waar te loolu ku ko trouvé rek incha allah man du ma la wax ne la woote waatal da ngay trouvé ma yëkki ne la am maa la ko may. maa nga waxaale leen ma xam ne tur bi war nga ma yëkkati li tegaatal la ko si mu gën a neex ay ca mu ngi noonu maa ngi ziar baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Style nekk fële sa marché Wakaam moom itam nee naa la boobu ba léegi rek mu ngi daal di jàpp si li nga xamante ne moom mooy samay combat noonu laa ko mën a tuddee moom Mbaye Style di ko jaajëfal bu baax a baax mais dafa am lu xew parce que des fois nga dégg yenn affaire yoo xamante ne daf lay jaaxal. pourquoi daf lay jaaxal parce que tey démb damaa dégg lu doy waar mooy que benn xale bu réer am 15 ans. réer ay waajuram depuis def dégg naa 1 mois ñu ngi koy seet te fu ñu dem muy sëriñ di maam ak lu mu mënti doon bu ñu demee rek bu ñu ko xoolee dañuy wax ne dafa am muy si biir koñ bi nee nañ kooku réerul mi ngi si biir koñ bi ku xool rek si biir koñ bi la koy gis ay ca ma daal di jël ki nekk si ligne bi ñu ñëwaat léegi si plateau bi 78 116 82 à 38 allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa fi adoré. yaay Bintu maa ngi lay ziar. na nga def. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. ça va waaye li nga sañ te yaa tey. non pourtant nag dama ubbi armoire bi rek mu wadd. dekk na moom macha allah yow loo def mu rafet. lii ma doxe daw dëgg dee te damaa sonn yaay Bintu. yow loo def mu rafet. tey damaa nekkoon sur le terrain damaa nekk sur le terrain jóge fa rek jubal émission xam nga du mën a rafet. waaw yow loo def mu rafet. ci xol bi la macha allah merci beaucoup maa ngi lay ziar bu baax macha allah. maa ngi seetaan émission bi jàmm rek ci yow macha allah. dëgg la incha allah maa ngi lay jaajëfal yow tam bu baax. yàlla yàlla defal bu baax a baax. amiin amiin yaa rabbi amiin. maa ngi lay ñaanal bu baax a baax. incha allah yàlla nañ bokk ñaani bu neexee yàlla. merci beaucoup yaay Bintu kontaan naa continuer di woote nee naa la à tout moment mën naa la woo nee na yaa gañe lii kenn xamul mi ngi noonu incha allah dina baax. ba tax na rek waaw merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ayca mu ngi noonu dama nekkoon si lu am solo mooy li nga xamante ne moom mooy xale boobu réer ay waajuram pendant 1 mois ba pare xale bi dañ koy seet boobu ba léegi fu ñu mënti dem rek ñu xool ko ne leen xale baa ngi si biir koñ bi kon xam nga loolu dafa doy waar fu ñu ko xool rek te ñëpp mën nañoo waxandoo benn wax. ñii dinañ gis lii ñii gis lale mais moom benn la ñu gis mooy que mu ngi si koñ bi mu dëkk te man gëwuma ne nit soxoree na noonu jël doomu jàmbur tëj ko wala nga jël doomu jàmbur denc ko wala kidnappé ko di si ut ay xaalis wala nga ut si leneen ak leneen c'est que dafa am loo xamante dafa xaw a doy waar dëkk bi léegi dafa toj ba tax na lu nekk moo fiy xew dañuy ñaan parents yi encore une fois ñi nga xamante ne tey ñoom la seen doom yi di dem école nañu am surveillance bu mat sëkk bu ñu leen jëlee seeni kër nañ leen yóbbu ba si maîtresse yi wala ba si biir classe bi mu wóor na leen toog na nga ne ko mu lenn indi nga ko nga bàyyi ko fa dem bu wàccee balaa 1 heure de jot taxawal ci buntu bi daal di koy gàddu ndax instant bi jamono dafa xaw a doy waar ba tax na lu wadd rek ñu for ñoom moom xeebuñu dara lu wadd ñu for xale yi mënu wax sax dañ leen di enlever masamaax magam jëmm boo xamante ne mu ngi ay bëtam nekk ak ay tànkam di wax ay waxam kon nag képp kon man mii sax mën nañ ma enlever
sàcc moom man mii sax mën nañ maa sàcc comme dañuy sàcc xale bu am 15 ans loolu foofa toj mii noonu man daal lépp laay wax rek képp koo xamante ne rek am nga doom nga daal di ko surveiller nga def ko surveillance bu doy waar parce que instant bi jamono neexul sa doom bu réeree tey ji nga xëy di toog ñi ñëw di la toogaanu ñi dugg gauche ñi dugg droite ñuy wër nga dem yóbbu ko ci télé yi ñu koy laajte te duñ ko gis damay ñaan képp koo xamante ne rek téye nga doomu jàmbur baa nga for doomu jàmbur nga la waay delloo ko ay waajuram ndax doom dafa sax ci xol te xam nga dara lu mu te loolu boo ko laalee rek borom daf koy yëg alalu golo sa lex ba moo tax bu golo ga bougé sax moom daf koy manqué kon nag dañuy ñaan képp koo xamante ne rek yaa ngi yor doomu jàmbur xaw ma dégg nga ma xaw ma déggoo mais ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp même képp ku ko gis rek xam ne kii dëkku fi dem leen fi nga xamante ne moom mooy police ngeen daal déclaré xale yi ngeen fi gis te dëkkuñu sa koñ ba des fois nit jëlee xale wakaam yóbbu ko Yoof nga xëy un bonjour gis gan gu bees ñu ne kii fu mu jógee doo ko xam kon nag kooku day nekk koo xamante ne dañ ko jël mbaa ñu jël ko nëbb ko si kër te loolu tamit dafa xaw a doy waar ñu ngi ñaan rek képp koo xamante ne rek gis nga kooku ñuy wër noonu dañ lay ñaan nga daal di ko delluwaat kër ndeyam ak kër baayam ndaxte jaaxle dañ ay ca mi ngi noonu nee naa leen mën ngeen participer yéen itam def comme Yaay Bintu lu mu def 78 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si biir émission bi ñu daal di koy waxtaane nee naa leen ba léegi rek li nga xamante ne moom mooy yu baax yi mu ngi fi chaîne yaa ngi fi jaaru yaa ngi fi tissu yaa ngi fi aussi man damay maye mi ngi noonu damay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Ablaye Ndiaye fii ba cité avion nee naa tonton Ablaye Ndiaye macha allah nit la boo xamante ne ku bëgg nit la ku respecté doomu aadama ku fonk doomu aadama nekk cité avion di dafa def lu baax démb dañ demoon def ak moom émission moo tax gisoo leen ma fii mais macha allah émission bi bu jaar yoon mu wax fa wax ju am solo dinañ ko teg incha allah dimanche su ko defee rek ñu daal di koy seetaan doon ñun ñëpp mais daal nekk na koo xamante ne ñi ko xam bëri na wax dëgg yàlla ndax mu ngi def social mu ngi dimbali waa cité avion mu ngi dimbali aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy def football foofu si cité avion ASC bi mu ngi dimbali ñëpp képp koo xamante ne rek dégg na la nga nekk si jafe-jafe dina ñëw ba fi nga nekk defal la ko sutura te kenn du yëg wax dëgg yàlla macha allah mu nekk ku baax dañ koy ñaanal rek lépp lu mu ñàkk si doomu aadama yi la suñu borom daal di koy delloo mais nag kenn nga xamante ne moom mooy Abdoul Aziz Gueye macha allah mu nekk suñu maire nekk maire boo xamante ne maire bu baax maire bu tënk xam lu benn doomu aadama maire boo xamante ne nii moom tarkaal la macha allah nee naa képp koo am métit mbaa nga am bànneex rek day daal di teew si bés ba xam nga ne mosuñoo am lu mel noonu ba tax na dañ koy jaajëfal bu baax a baax li ko ñaanal yàlla yan bi mu ko yan yàlla woyofal ko lool si barki Seydina Muhammad ndax nee naa ku baax la wax dëgg yàlla nee naa waa Wakaam rek ñoo war a jàpp si li nga xamante ne moom mooy liggéey bi bul toog rek ne am nañu mairie mbaa mairie baa ngi fi waruñu rey suñu bopp am na école yoo xamante ne dañoo am mbënd am kër yoo xamante ne dañoo mënd ba léegi am na ñoo xamante ne ubbi tey jàng tey defuñu ko parce que ñii amuñu ay fourniture ñii fi ñuy jàngee dafa tooy mënuñu fa jàngee ñii seeni banc école dafa yàqu loolu yëpp ñu war ko boole xëpp ko ci benn maire mbaa ñu war ko boole xëpp ko président des fois day baax ñun sénégalais yi ñuy jóg di def li nga xamante ne moom lañ war a def mooy lan loo mën rek defal bul xaar nguur parce que nguur boo ko dee xaar da ngay tardé mbaa dafa nekk leneen gën a ñëw empirer ko nga gën a sonn loolu daal la fi ne ay ci damay daal di jàll léegi fi nga xamante ne moom mooy régie Aïcha nee na Awa Ndiaye depuis cité El Hadji Malick Sy 1 ñu ngi koy ziar moom tam bu baax a baax ziar waa cité El Hadji Malick yëpp teg ko si loxoom mu daal di koy partagé Aïcha régie bu baaxee ku ñuy jëliwaat boo ma ko mënee tegal noonu ci côté bi rek nga daal di ma koy tegal est-ce que du ma jël Kumba Gaaw la jël Kumba Gaaw la na nga cool parce que su ma juumul boole woon naa ko si li nga xamante ne moom mooy si clip yi ma jël parce que cool dafa baax cool dafa baax si lépp loo gis nga am problème il faut nga cool dal nga am ak loo mënti am bànneex dalal parce que am na bànneex yoo xamante ne day rey ayca mi ngi noonu damay jàll régi léegi rek baaxul ayca kon ku may jël koo ma jox baax na koo ma jox baax na rek ma daal di koy jël dama koy tegal ci côté bi rek su ko defee ma xam li ma nar a mayee lan la 78 116 82 38 ñu daal di jël rek li nga xamante ne rek moo fi ne daal di koy joxe rek macha allah nee naa Nafika laa si àndal ak Maodo Ndiaye ñaari dàllu xale yi am na yu jigéen ak ñaari dàllu xale yu góor su ma bëggee nag mën naa ko def yu mag man lu ma neex laay def lu ma neex lu ma sentir rek laay def zéro stress man dara duma déranger dara duma perturbé ay ca mi ngi noonu damay daal di dem léegi rek jëli ji xaadim temps
xarim temps laay jëli ci may ko képp koo xamante ne yaa ngi koy safoo macha allah jox ko fansam yëpp jox ko waa Wakaam yëpp macha allah ndax nee naa man doomu Wakaam laa juddoo fi yaroo fi màggee fi am ñoo xamante ne dañuy jooy pour di ma seetaan nee naa leen boo leen bëggee seetaan li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV da ngeen di daal di jàll fële rek sa ki leen câble bu ñëwee rek ngeen ne ko dañoo bëgg chaîne Jama TV ñëwaat suñu télé incha allah bu bëree rek bu wax ji bëree rek xaalis yi bañ a fayu rek dinañ ko indi léegi loolu du yàgg dara si yéen nag la des ay ca mi ngi noonu damay daal di jàll régi rek daal di jëli ki nga xamante ne moom mooy xaarim temps may ko ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi ñuy suivre awa may naa la ko ak képp ku la jege ay ca ñu dem jëli ko ñëwaat ay ca bii noonu xaarim temps wax na lépp nee na aawa daal si biir kër ñun waa war nañoo sant aawa yi aawa yi macha allah xam nga ñun amuñu faute ñu ñooy zéro faute man si aawa yi laay boole sama bopp ay ca mi ngi noonu ñu ngi koy bégalee képp koo xamante ne rek aawa nga di ko bégalee aussi ñaareeli ndaxte xam nga ne bu kër yaatoo aawa la kër du mu mel ba tax nga gis leneen bëgg ko rek aawa yee ko liggéey kon nag aawa yi gàcc ngaa laa ma ndax lépp yéen la ay ca mi ngi noonu 78 116 82 à 38 yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi si internet bi ñu nekk si Facebook bi di seetaan actuellement dama bëgg ngeen partager abonné wax ñu aimé
ah ndax kër yi gis naa ko bëri na macha allah kontaan naa si kër yi sama yaay Bintu moom macha allah nee naa du sonn du taay yi ak ki nga xamante ne aussi moom mooy Awa Ndiaye nee na merci beaucoup d'avoir passé ces messages importants mi ngi noonu xam nga foo kafree des fois day ànd ak sérieux man il faut des fois damay sérieuse nag damay mel ni defuma émission musicale damay génn fii dugg fële te loolu la defe naa lépp moom la laaj ndax des fois nga génn si biti nit ñi di la wax ne ma del wax lii del wax lale tey lii xew na il faut nga wax si parce que ñëpp ñu ngi lay seetaan ba tax na damay ziar waa si kaw bu baax a baax ziar waa États-Unis tonton Omar Malick Ndoye maa ngi koy ziar baax a baax ziar aussi waa Allemagne fekk fa Nafi Dramé waa Belgique fekk fa Aïda Diop borom Aidance macha allah moom tam mu nekk ku baax wax dëgg yàlla son bi Xaadim temps génne léegi dafa way ku ndeyam gërëm ak ku baayam gërëm waaye defe naa Aïda Diop moomu am na ngërëmu ndeyax baay ndax tabaarkàlla dañ koy ñaanal rek moom tam gudd fan gu ànd ak wér fa mu nekk rek suñu borom daal di ko fa gën a taxawu macha allah ay ca mu ngi noonu damay daal di nuyu bu baax a baax waa Mauritanie waa Gambie Guinée Conakry Bissau bàyyi ma kenn waa Bamako ñoom ñëpp nuyu waa fi nga xamante ne moom mooy Dakar Plateau waa Kër Massar waa Médina Fass Gueule Tapée Colobane képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo may joxe rek li nga xamante ne encore une fois moom mooy numéro téléphone bi gis ngeen lii xam nga lii si màggal gi laa ko doon maye man Assane Fa dafa may jox ba mu doy ba mu des man du ma jox lu manqué mu ngi noonu gis ngeen lii pour yéen la da ngeen di woote xam nga lii mën na jékki-jékki rek daal di dagg rek sango ba pare rek solo ko daal di toog maa ngeen woote daal di am si li nga xamante ne moom mooy si chaîne yi ak boucle d'oreille rafet yi ak li nga xamante ne aussi moom mooy dàll yi dàllu góor ak jigéen dàllu xale ak mag 78 116 82 38 allo allo. may na show. waaw moom la ñu wax de ci loo ne le grand producteur. ci loo ne maa ngi si jàmm. yaa am jàmm. sant yàlla producteur la wala du moom. tur bi ak foo ñuy woowee Aïcha Mbaye borom yére bu rafet bi moo ngi noonu moom laa doon tudd léegi macha allah. gis nga macha allah li nga def rafet na mais bëgguma ko woon solee ni ma mel xam nga damaa dox ba ñax. delluwaatuma kër ga bëgguma solee yére bi noonu dama bëgg sañse ba rafet boole ka talon yu baax. parce que lu classe nga ma jox Mbaye. macha allah Mbaye si la ngi noonu borom yére si man maa ngi lay ziar bu baax macha allah. amal jàmm rek yow kenn yow. merci beaucoup jaajëf maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok Aïcha merci beaucoup. Aïcha mi ngi noonu kooku mooy Mbaye Issil nee naa la moom mu ngi sa marché Wakaam ñoom tonton Azo Faye tonton Azo Faye moom tam nee naa aw ma fayam wax dëgg yàlla moom mi nga xamante ne lépp lu am rek moom la marché Wakaam bu ñu fa duggee am accessible bu doy waar rek moom moo ko waral ndax moo dox lépp ba lépp daal di yemb dama koy ziar baax a baax moom grand Azo Faye waaye kenn du Mbaye xam nga des fois ma jox ko ñëw xam nga ñun jigéen dañoo gaaw a mooy loolu dañ lay jox ñëw tey bu subaa ñu xooli mooy loolu daal ba tax na rek macha allah li ma jox rafet na trop balaa ngeen koy xam suba ma sañse sol samay talon yu baax xam nga tey damaa wër ba xaddante gi moo tax rek tey defuma lii mais suba incha allah dinaa ko def daal di def sama kanam ba mu rafet sol ko yëre bu classe la ma jox bu subaa ngeen xam ne lépp dëgg la nee naa prêt à porter rek jox ko Mbaye ndax macha allah da koy dagg bu mu waree ñaw ko ñaw bu mu waree ñaw rek la mën nag xale la mais dafa am jom ba pare mën lu muy def macha allah moom Mbaye ma koy ziar baax a baax sama yaay mi nga xamante ne mi ngi ci biir Thierno Balde maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam di ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy yaay Bintu nee na yaa fi ne dafa am sens macha allah mi ngi noonu ba tax na rek ñun si loolu rek la ñuy wëy ba tax na aussi dafa am loo xamante ne cri du cœur la dañ ko fi doon yuuxu mais damay dolliwaat yuux bi xam nga lu tax parce que Wakaam temps yi dafa xaw a saturé waxuma la yeneen dëkk yi fépp saturé na mais man comme ni ma ko waxee woon keroog nee naa ne Wakaam laa juddoo yaroo fi màggee fi xam li fi nekk kon nag dafa am loo xamante ne moo fi ne ñëpp di ko jooyandoo muy lan fi nga xamante ne fa la nit ñi war a jaar ngir yàlla war a suy dañ ko bàyyi ak nit ñi oto yi jaar fu ñu war a jaar mbaa ñu gaare fu ñu war a gaare wala ñu ñëw Wakaam fii ut fi benn parking bu mag boo xamante ne képp kuy gaare oto fa ngay dem nga bañ a perturber benn doomu aadama buy jàll si yoon parce que des fois da ngay reelu sa bopp baa nga gaañu sa bopp parce que boo doxul si territoire bi fooy dox pour dul si tali bi te nga dox si tali bi oto fekk la fa mbëkk la rey la mbaa mu gaañ la loolu pertement la balaa càng ndëkk ñu daal di jóg daal di si teel a wax ndaxte xam nga dara buñ koy def
il faut que ñuy wax li nga xamante ne moom mooy réalité la parce que des fois nga wax loo xamante ne dafa lay da nga si yow kii ngay toog di la seetaan des fois da ciy gis bokkam parce que dafay oto di gaare mais des fois bu leen sóoraale seen bopp kese il faut ngeen di sóoraale doomu aadama yi nga xamante ne ñoom ñooy faral di jaar foofu parce que foofu seen doom dina fa jaar yor ngeen oto ñëw gaare ko si yoon bi seen doom génn waroon am fu mu jaaru fa jaar si tali bi oto bi laal ko mbaa mu fël ko boobaa yow yaa indi problème parce que yaa gaare fu mu waroon taxaw fu mu waroon jaar mu ngi noonu moo tax ku nekk rek da ngay bàyyante xel ñuy bàyyante xel bu baax a baax bàyyi sóoraale bi mën a kese nañ arrêté loolu parce que des fois nga gis oto yoo xamante ne dañuy taxaw si diggu yoon bi wala nga gis ñu gaar si diggu yoon bi tey foofu bu fa maa dee taali amoon lakk am fa mbaa xëm am fa mbaa leneen am fa sapeur war a dugg fu muy jaar malade bi war a génn këram dem hôpital fan lay jaar il faut ngeen di sóoraale aussi nit ñi parce que ñun itamit amuñu oto mais fi lañ bokk yàlla baax na léegi ñu am oto oui noonu 78 la 116 82 38 damay daal di joxe li nga xamante ne rek moom mooy numéro téléphone Nafika nee naa képp kuy wàcc xew soit mu nekk mariage mbaa mu nekk ngénte woowal Nafika ndaxte nee naa takkaay bu mu jaayal baaxul ndax takkaay bu baax si mim réew Nafika koy jaay waa HLM daw leen jóge HLM ñëw te xam ne HLM dara baaxu fa li baax mu ngi marché Wakaam boutique Nafika mu ngi noonu ba tax na ku si bëgg rek da ngay daal di woote 77 353 33 26 loolu mooy numéro téléphone Nafika ku fa bëgg dem rek nga daal di dem marché Wakaam boo fa taxawee boo laajtee Nafika rek incha allah dañ la koy daal di wan su ko defee nga daal di dem xool nee naa la boutique ba am na takkaayu rafet boo demee da ngay am embarras de choix da ngay am pour problème mu jël benn parce que booy dem daal yóbbaale xaalis ndax xam naa boo demee benn doo ko jël di nga jël lu ëpp benn ma daal di ziar bu baax a baax aussi ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye moom itam macha allah muy jaay dàll nee naa Maodo dàll lay rafet moom la muy jigéen di góor di xale di mag dàll boo bëgg rek da ngay daal dem foofu sa marché Wakaam mu nekk Maodo Ndiaye waa kër Mame Baye chaussure may na ma fi ñeenti peeru dàll yi nag xale la ma waxoon mais ñaari mag laa koy def ñaari xale xanaa loolu jeex na man nee naa leen dara du ma stress lu ma neex laay def kon mu ngi noonu am naa fi ñaari dàllu mag ak ñaari dàllu xale képp koo xamante ne bëgg nga si rek da ngay daal di woote si numéro téléphone boobu di 78 116 82 38 rek nga daal di dugg si su ko defee ñu daal di koy waxtaane daal di lay mayaale si cadeau yi fi nekk nee naa tissu yi tamit njaxas la te njaxas dafa baax dégg naa njaxas dafa baax si làmmiñ mu ngi noonu maa ko njëkk wax ndax secret la woon boo xam ne ñi dañ koy ndëbb mais man lañ koy wax ngeen di ko dégg ku am rek nga daal di koy sol képp ko woote rek incha allah nee naa dinaa la teral incha allah serveur bi la ñuy xaar mu ñëw nee naa leen bu serveur bi ñëwee Wakaam day yëngu fu raw Wakaam day yëngu waa Medina dañuy jóge Medina ñëw dëkk Wakaam kon mi ngi noonu képp koo xamante ne woote nga rek te bëgg si rek ñu daal di la koy jox mais bii moom mayewul bii c'est pour moi may moo ma ko jox pour ma ko sol suba émission bii moom mayewul maa ko moom bii di mayee gi nii njaxas bi may maye ak ñaar yi nga xamante ne moo fi tegu ak dàll yi nga xamante ne aussi moom laa fi am 78 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si rek ñu daal di koy waxtaane ay ci Régis xam nga temps yi damay bàyyi wax ju bëri ji su ma waxee lu important ba pare rek damaa bëgg nga di ma tegal clip bi si côté bi su ko defee ma xam li nga xamante ne moom laa war a maye waaye tata yi li si xew tata yi 3 bi li xew si 3 bi ak 24 beex 7 beex bi fi xew tata yi daal ak bus yi li xew si biir kenn mënu la kaa wax damay dem jëli ji clip bi ñu may jox nii su ko defee rek ma daal di waa mbenn jaata laay jëli damay jëli mbenn jaata léegi may ko képp koo xamante ne dañ laa nopp maa nga nobe rek dama la koy jox bu baax a baax su ko defee rek ñu daal di leen koy bégalee ñëwaat si plateau ma wax leen rek li xew si tata yi man mii maa leen koy wax na maa ko fekkee nii ay ci bu baaxee nga jox ma ko régie xolam baax na bàyyi bànn jub dama lay woo naa surtout chéri amin tagay dama lay woo naa la na koy jëw nopp na Cheikh Tidiane loolu leer na ma bàyyi bébé Leyla ak Papa Jean woo naa la man maatiit di mbiskit te la ko mu daanu bong bong sëgg di jooy mën a paaje ko boo wileer sukkër balaa mburoo jeex tàndar ma njaa li neex yow ibee nu ma lay def lii leer na ma xam nga sama xol bi ni nga koy def lii neex na ma xolal chéri ni mu baaxee xol bi ni mu leere buy xuloo ba mu yàgg dafay sigiree ma lu tax nga réew
ba ma xam ko lii moo tax ma réew damay jëndal or moo tax ma réew buy dem liggéeyi damay yóbbaale teg ma ci wetam di dawal ma koy xool mu neex a neex a neex a neex a neex a neex maa teex ci mbiskit jalox ko mu daanu bong bong sag di jooy ma napaaje ko woowi leen sukkar balaa mburoo jee tàndar ma jaar li neex man di bàyyi naa samay xarit ngir yow sama yaay dur ma ba tàyyi ngir yow yéene nan ma suñu école ngir yow sama nit yëpp a ma bàyyi ngir yow maa ngi ñàkk sama alal ngir yow ñii di sunguf ñii di reen ngir yow maa teqi mbiskit jalox ko mu daanu bong bong sag di jooy ma napaaje ko woowi leen sukkar bala hamburoo dee tàndar ma jaar li neex amin tege jëp naaru aji antandooy yaayu bébé bannaar yaayu mami Camara ak mam alaaji Malik ak Habib Mohamed laay way seedi Cheikh Diop dégg naa ñu naan mbëggeel du jaay waaye man bañ naa mbëggeel day jaay ndax nokku la nagul jaay sa xol la mbëggeel rekk a wóor laati jaw ma jaw xoor fara jaw ma jaw xoor ay nogoy jaw yaay bébélé la papa Jean Cheikh Tidiane da baay sa yaay ñaañu yàlla boole sooy wax ca lu baax ndax ëllëg nettali baay tax lu tax nga réew lu tax nga réew lu tax nga réew a réew a réew a réew a réew dëkkal fi ma nopp lii moo tax ma réew mu nopp ma ba ma xam ko lii moo tax ma réew damay jëndal or moo tax ma réew buy dem liggéey damay yóbbaale teg ma ci wetam du dawal ma koy xool mu neex a neex a neex a neex a neex a neex ñaan ñi yàlla boole lu ngeen def mu neex di neex di neex di neex maa teex ci mbiskit jalox ko mu daanu bong bong sëgg di jooy ma napaaje ko woowi leen sukkar balaa mburoo jee tàndar ma jaar li neex mi ngi noonu kooku nekk ki nga xamante ne moom mooy Mbène Diatta macha allah moom itam mooy lu am solo damay ñaan rek kuy jëkkër na nopp jabaram ba dof kuy soxna na nopp borom këram ba dof ndax loolu rek a fi nekk mi ngi noonu dañuy daal di delloo njukkal képp koo xamante ne jigéen nga rek nekk si néegu sëy ñu ngi lay ziar bu baax a baax kii nee na parler sur ça chérie parce que dafa am loo xamante ne nit ñi dañ koo xam bëgg koo wax xamuñu fu ñu koy waxee te man maay pied partout loolu émission laa koy def pied partout sama tànk bi laay jël sama caméra ànd ak sama micro dem si dëkk bi lu fi am dinaa ko génnee lu leer laa leen di wax may woon kuy def na nga xam la ngay def lan la sama émission bees baa ngi noonu pied partout DG bu dee yaa ngi may dégg rek nga daal di ma koy tegal noonu defal ma ko pied partout tànk fépp olof ak français mu daal di neex Aïcha mu ngi noonu ku nekk rek xam na li fi ne te man yoraguma oto comme yoraguma oto damay buuxante ñi ni sa taay itam c'est pas normal lu toll ni may naa dekk animatrice si dugg dëkk bi di dugg ay kalandoo di jël ay trois bu kenn xamul man il faut ma am oto nga xam ne damay sañ sa ba rafet toog si di ko dawal loolu moom il faut mu am ko sama xel sedd guy comme frigo glace mi ngi noonu dinaa wax si loolu léegi incha allah ki nga xamante ne aussi moom mooy sama yaay Bintu moom man yaay Bintu xaw ma nu ma koy def wax dëgg yàlla ndax boo xamul nit ki na nga koy def na mu la def ba tax na moom itam macha allah day daal di jàpp si li nga xamante ne moom mooy liggéey bu baax a baax 78 116 82 38 tonton Azo nit bu baax yàlla na ko yàlla fay xolam amin yaa rabbi allo. waaw ça va. salaamaaleykum. Thiam. sëñ bi maa ngi lay ziar. ça va. mbaa yaa ngi cool. sant ngay amatul léegi yow. naka ngoon gi. ngoon ngaa ngi nii jëppal. tur bi ak foo ñu woowee. jëppal. kooku du faramaareen bi. oui. faramaareen maa ngi lay ziar. yow ngay amatul léegi. naka waa jëppal mbaa ñu ngi si jàmm. jàmm bu baax ngay amatul léegi yow. alhamdulilah naka émission bi mbaa mu ngi neex.
ñaanu da neex na macha allah. alhamdulilah yéen dele ma ñaanal rek ndax loolu rek laa am si yéen. gis nga. mi ngi noonu. kenn Kéba ñëw. Kéba de ah. waaw pourtant Kéba moom laa ubbee mais bu leen ko bëggee dama koy tegaa parce que yéen laa fi nekkal. loolee baax na vraiment bi ñëw baax na. kon Kéba dina ñëwaat incha allah dañ ma koy tegal su ma paree léegi li may wax Kéba rek may indil après ma indi leneen incha allah. merci. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax nuyu waa jëppal yëpp. merci Oui. beaucoup. Aïcha mi ngi noonu ma si yaakaar baax a baax moom nga xamante ne sama xarit la ndax saa bu émission bi commencé rek dafay daal di dugg si xam nga da ngeen may encouragé ba ma mujj dof lii xam nga lii bu yàggee daf lay indi lii bu yàggee damay dof parce que nit ñi di ma woowee fu ne xam nga loolu daf may xaw a dof loo daal mi ngi noonu ziar naa waa jëppal bu baax a baax waa xaar yàlla ah ziar aussi bu baax a baax waa HLM ak waa Sandaga ndax ak nee naa la saa bu ma commencé rek Sandaga instant boo fa demee Jama TV moo fay tàkk Sandaga ndax man am naa lu ma si leer ndax dem naa Sandaga fekk Jama TV di fa tàkk kon xam ngeen ne roy du ndurox pire ah dem naa di fi nga xamante ne moom mooy Parcelles Assainies 1 ba 26 Jama TV dafa fay tàkk damay dox gis yeneen télé yi jàpp Jama TV ah mu ngi noonu 78 116 82 38 allo. allo oui salaamaaleykum. soxna si maa ngi lay ziar. ça va. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm. tur bi ak foo ñuy woowee. ci émission bi de laa bëggoon dugg. yaa ngi en direct. yaa ngi en direct da ngay bàyyi télé bi nga dégloo ma ak sa téléphone. maaleykum salaam. delloo ziar. noo def da ngay bàyyi téléphone bi ñu déggante mën a neex. Ndeye Khady Bodian. noo tudd. ok. léegi boo mënee sori télé bi tuuti rek nga daal di wax ak téléphone bi su ko defee déggante waaw mën a neex. d'accord. ok. ok boo ko defee rek mu baax. Ndeye Khady Bodian. Ndeye Khady Bodian foo ñuy woowee. Dakar Plateau. Dakar Plateau ziar naa la. allo waaw d'accord. allo. ayca kooku bu mënee ñëwaat mu ñëwaat mais buy ñëwaat na ma wàññi télé bi ah mbaa mu génn fii mu xamante ne fa la télé bi nekk rek su ko defee ñu mën a déggante bi mën a neex ma daal di koy teral xam nga man nee naa la sama émission saa bu ma ñëwee rek damay bëgg teral ñi nga xamante ne moom mooy ñi may seetaan di leen bégloo bu baax a baax tonton Omar Malick Ndoye mu ngi ba États-Unis maa ngi koy gis léegi si biir internet yi fi nga xamante ne moom mooy Facebook bi maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam léegi rek laa tudd turam gestu daal di koy gis fi nga xamante ne moom mooy si Facebook bi muy seetaan émission bi maa ngi lay ziar baax a baax tonton Omar di xool noo def nuyu njaboot gi nuyu waa États-Unis yëpp di la wax ne la boo ñëwaatee booy jël dugal ma si valise bi yóbbaale ma bëgg naa 78 116 82 38 allo. allo oui soxna si. léegi yaa may dégg bu baax. waaw daa mel ni yaa ñëwaat maa ngi lay dégg bu baax. mais nag maa neex dama toog di seetaan émission bi nii nga neex ma. ay yow bul tax ma fuuy waay bul tax ma fuuy. non billaahi. bul tax ma fuuy waay yow tamit. moom laay wax nii ñu ma toogal xam nga man aw ma habitude di seetaan télé mais dama jékki saa taal télé bi rek nga neex ma. dëgg la macha allah yow moom ma woote. sama xarit nga bés ni ki tey. amul benn problème. foo dëkk nga ne Dakar Plateau. waaw. xam nga man yii laay bañ a gis yi boo ko def da ngay yëngal sama yaram bi. Baadu. yaa ngi jàkkaarloo li ma yor nii. waaw maa ngi jàkkaarloo moom. gis nga ni mu rafetee. rafet na kay. est-ce que nekkoo sama morom. sama morom nga wala yaa mag wala yaa am gën a nekk xale. ah est-ce que ñu ay morom. ah. kon da ngay jàngi wala da ngay liggéeyi. man damay jàng. da ngay jàngi. waaw xanaa booy dem xew rek nga def sa talon yu baax. waaw def sa robe bu rafet daal di ko siy teg mu rafet. waaw d'accord. maa la may boucle d'oreille bi. ah bon. gis nga nii maa la ko jox si xol bu sedd guy. ay waay merci waay. xam nga man damaa bëgg ñuy wootee génn fu nekk man damay bëgg di dem ay yaraax fu ne dama fay dem. Baadu. parce que waa Wakaam kese moomu ñu affaire yi tamit. dëgg la. mi ngi noonu kon nag am ngeen si wàll bu ko defee rek nga daal di xam ne boucle d'oreille bi yaay borom boo mënee déplacé wu jógee Dakar Plateau. xanaa du maa si tegal lii mu gën a neex boo sañ see teg si jaar yi. fan ngeen nekk. ñu ngi Wakaam. Wakaam. waaw Wakaam lañ nekk assemblée cité assemblée. waaw dinaa ñëw. waaw léegi suba damay émission 17h laay commencé incha allah. waaw d'accord. waaw su ko defee rek nga daal di joxe régie sa numéro téléphone rek ñu daal di koy enregistré léegi. waaw su ko defee booy ñëwaat rek ma jox la sama numéro booy ñëwaat incha allah nga daal di woote. waaw amul. waaw suba heure bi bu la fekkee baax na.
waaw d'accord. merci beaucoup chérie kontaan naa. ok bisous. jaajëf bisu baay. Ciao. ayca mi ngi noonu nee naa leen man nee naa waa Wakaam wax dëgg yàlla Wakaam laa juddoo fii laa yoroo màggee mais booy liggéey boo xasee ba nekk si télé da ngaa international Wakaam kese moomatu la Dakar kese moomatu la Kédougou kese moomatu la man ñëpp ma moom ayca mi ngi noonu ba tax damay am mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen seeni télévision ba ma jàkkaarloo ak yéen si seeni téléphone macha allah mi ngi noonu Tata Bintu nee na oto bi dina léegi mu ñëw incha allah bëgg naa loolu. bëgg naa oto bi ñëw su ko defee ma gën a dosé xam nga man damay dosé xàppi yow sama volant ku ma romb dinaa nuyu de ay bis bu ma yoree oto si ngeen gis beneen may naa xoola ku ma romb dinaa nuyu naa taxaw gaare nuyu la ça va na nga def ça va bien xàmmee nga ma nga ne waaw may la au revoir loolu loolu su ma xam ne de non ree boobu laa ko non day na waar xam nga man damaa bëgg yii man bëgguma nga seetaan émission naan kii moom yëngatu wala kii moom xoromawul moo tax lu nekk laay def oto bi daal su ñëwee oto bi xam naa oto bi moom bés bu ñëwee mooy am ngeen problème li ma continué wax toujours continué ma may naa am nañ problème mais oto bi bu ñëwee ngeen di gën a am problème yàlla bu mu nekk rouge nag mbaa rose ay lii Aïcha mi ngi noonu nee na Awa Ndiaye aussi nee na tu vas avoir la voiture bientôt tu mérites plus ma chérie incha allah gis nga kii wax nañ ma ko ñaari yoon ne ma damay am oto kon sama oto léegi mu ñëw waaw baax na yéen ñu fooy lu garaaw Aïcha mi ngi noonu Tata Bintu nee na j'adore ta joie de vivre macha allah léegi incha allah mi ngi noonu man loolu laa bëgg ngeen di kontaan may daal di békk su ko defee rek ñuy daal di mën a gën a kontaan parce que man loolu tax ma toog fi tooguma fi fas sama kanam ñàngal mbaa may jaay affaire maa yéen a yam li ngeen di def laay def fi ngeen di nekk laay nekk 78 116 82 38 allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam soxna si. maa ngi fi ça va. maa ngi lay ziar mbaa yaa ngi si jàmm. delloo ziar bu wér a wér alhamdulilah. foo ñuy woowee. maa ngi leen di wooyee Pikine Géejawaay. Pikine Géejawaay tur bi nan la. tur bi Aïssatou Fall la. Aïssatou Fall gi ootee Géejawaay Pikine. waa ci tribunalu Pikine bi. ay rombal tribunal bi. di leen bëggee bu wér a wér. macha allah ñu ngi kontaan bu baax si dugub bi. franchement li ngay def dafa rafet ba nga xamante ne damay yàkkamti sax 16h jot 17h jot. billaay yow boobu de maa ngi nii. wallaay. billaay kontaan naa. yàlla def jàmm. def jàmm. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. alhamdulilah man yéen laa am nee naa man boo leen bëggee rek damay bëgg. macha allah kontaan na ñun moom jar na ñoo lakk suñu connexion ndax yéen. vraiment waaw vraiment mi ngi noonu jar na ko. alhamdulilah di ziare ñëpp. dégg naa ñëpp. macha allah maa ngi ziare waa Pikine. yàlla yokk xéwal bi yokk mën-mën bi. amiin yaa rabbi. ok merci beaucoup amiin xoola bu subaa. damaa bëgg suba nga woote waat. waaw incha allah damay woote. waaw bu subaa nga woote waatee rek ma daal di yëkkati li ma jox sama xarit boole sa Dakar Plateau. jeex na yaa ngi sama table nu mu yànjee. wallaay. non man damay bokk ci sponsor yi sax. waaw kon gënati naa kontaan damay bokk ci sponsor yi. gënati naa kontaan looy def da ngay jaay boutique ay tissus waaw boutique laa yor te damay jaay ay sakos. incha allah sunu mbokk internet yi moom am nañ ci wàll. jeex na. jeex na yow jàppale kon jeex na man dinaa ñëw ba Pikine incha allah. waaw incha allah bàyyi ma si numéro si suuf su ko defee ma daal di koy jël su ma paree léegi incha allah ñu déggante. incha allah ñu jox ko amul benn problème. kontaan naa merci beaucoup. ok barakallah. Aïcha mi ngi noonu macha allah moo tax liggéey na rafet rek moo am solo DG bu dee mën ngeen ma enregistré numéro boobu loolu intéressé na ma trop ngeen enregistré ma ko foofu su ma paree rek mu ñu daal di déggante ndax mooy li may wax toujours rek liggéey na ànd ak foo kafre nga bëgg a ñëw teg sa chaise croiser say tànk di jaay affaire dëkk yi man xale mbedd laa 78 la 116 82 38 allo. allo oui salaamaaleykum. oui soxna si noo def. ça va ma lay jàllale Medina. Jéena ba Medina maa ngi lay ziar Jee. maa ngi jàllale ziar. maa yaa ngi cool. maa ngi cool. naka affaire yi yaa ngi noos. waa. naka école ba ak tàngaay bi temps yi tàng na la Jee. daa tàngaay. sama belle-sœur mooy anniversaire. sa belle-sœur mooy anniversaire nu mu tudd. Soda. aywa mënoon nga maa jox numéro am.
ak sama benn xarit bu tudd Mami. mënoon nga ma jox numéro su ko defee rek ñu daal di ko mën a teg téléphone nu mu tudd photom nga teg ko comme kii nga kii ni ñu tegee photom bi si kaw. bi am na WhatsApp. am na WhatsApp yónnee ma photo bi léegi. waaw naa la woon photo bi. waaw yónnee ma ko rek après ma tegal la ko incha allah. ok. ayca mu ngi noonu. d'accord merci beaucoup. waaw dinaa ko teg léegi incha allah. ok. ayca mu ngi noonu damay daal di wax toujours rek ku si bëgg dugg rek nga daal di participer 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi xam nga man boo woowee ni ma danga maa neex wala damay xaw a ëppal daal mais kii xewle tey kii sama doomu bàjjen la yaayam lañ tuddee sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay muy bàjjen Fassal la Ngóone mii di doomam damay daal di bàyyi ndëkk Ngóone déggal ndengoon déggal loolu ci yàlla man ay sax Ngóone toppee ngeen ma mbooro anniversaire laa am mu ngi nii Binta Gueye day anniversaire te incha allah ñu ngi ñëw léegi si anniversaire bi damay daal di wax rek képp koo xamante ne am nga anniversaire rek nga daal di koy def comme ni ko kii defee rek yónnee ma sa photo su ko defee ma daal di lay souhaiter anniversaire bu neex ayca mi ngi noonu damay daal di ziar baax a baax Papa Gueye depuis RIP moom dama koo sonal sama xarit la sama lépp la mais dama koo sonal bu dee mu ngi may déglu xaw ma Papa Gueye mu ngi seetaan xaw ma seetaan mais bëgg naa nga dugg en direct tey te nga ne ma teg may dégg 78 116 82 38 allo. ayca kooku dem na boo leen mënee duggaat rek ngeen daal di duggaat 78 116 82 38 mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ne bëgg nga participer nga daal di duggee foofu ayca kii ala Sawsa Faale numéro bi 77 337 d'accord dinaa jël numéro bi xam naa yaa fi woote woon léegi parce que yàgg nga di seetaan émission bi yàgg na aussi may gis say commentaire maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax jàppal ni kontaan naa si yow bu baax a baax te dinaa déplacé ak sama caméra ñëw ba sa boutique ñu daal di la jëlee nga nekk sama sponsor ma koy teg chaque jour sama biir émission xanaa loolu di nga si kontaan mi ngi noonu Aïcha damay daal di ziar baax a baax ki nga xamante ne Aïcha mu ngi noonu 78 116 82 38 allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar naa def. mbaa yaa ngi si jàmm. saa maa ngi si jàmm waaw. tur bi ak foo ñuy woowee. tur bi ak foo ñuy woowee. man la Youssouf damay seetaan sa émission. dëgg la Youssouf maa ngi lay ziar bu baax. dëgg la boo mënee pousse télé bi tuuti rek baa nga wàññi son télé bi tuuti rek dinañu arrangé. waaw wàññi télé bi tuuti rek comme ça ñu déggante rek. mën a wootee Grand Yoff. yaa ngi wootee Grand Yoff. maa ngi ziar waa Grand Yoff yëpp. tamit émission bi neex na ma trop de. macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow itam comme neex na leen rek sant yàlla. waaw parce que ni ngay defee. dëgg la macha allah. d'accord. kontaan naa bu baax si yow. nuyu naa waa Grand Yoff yëpp. waa Grand ñu ngi lay fay de. waaw maa ngi nuyu bu baax a baax di leen bëggee. merci beaucoup. yow moo kay sa émission moom kay ni ngay def noonu di nga jëm ci kanam de. incha allah yàlla parce que nit ñi yëpp ni ngi coof yow. incha allah yàlla baax na ñaanal leen ma rek man loolu rek laa am si yéen ñaanal leen ma rek. incha allah. kontaan naa bu baax. d'accord incha allah. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup. ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 su ko defee rek ngeen daal di dugg si biir émission bi rek ñu daal di waxtaan ak dara lépp loo bëgg rek nee naa leen tey dama am anniversaire mu ngi noonu borom anniversaire baa ngi noonu dinañ daal di ñëwaat léegi incha allah si anniversaire bi. ayca damay jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk internet yi ndax gis naa ne macha allah message yaa ngi bëri te ñu ngi toog di seetaan nee naa man awma seen fay wax dëgg yàlla xam nga kuy def dara nit toog jënd connexion am jàkkaarloo ak yow di la seetaan kooku amoo fayam ndax temps bu mu toog di la seetaan am na leneen loo xamante ne waroon na ko defe ji te defi ko mu consacré ko créé la ko yow mi nga xamante ne yaa nekk di def sa émission maa ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp jaajëfal bu baax ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo yor seen téléphone jënd seen crédit di ma woo maa ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp ay que 78 la 116 82 38 laataa ñu jëli ji suñu troisième clip allo. oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. fii de paix. mbaa yaa ngi ci jàmm. yaa ngi si jàmm. tur bi ak foo ñuy woowee. Habib. Habib ba fan. Plateau. Dakar Plateau Habib maa ngi lay ziar bu baax.
waaw fii la P day kontaan nañ si yow maa ngi de. ci jàmm maa leen gën a kontaan. yaa ngi def lu nice. macha allah yéen nee naa di leen ma ñaanal rek. waaw yàlla na borom bi jàppale. incha allah amiin yaa rabbi. xéwal yi ñëw télé bi. aju si kaw a kaw kaw. bañ cee dégg si international. amiin yaa rabbi amiin incha allah. kontaan nañ de. ñoo leen gën a kontaan Habib. yow 17 19 bi moom dañ cay tar saa su ne. aha kay seen yëf la. yaa ngi def yu baax. seen yëf la yéen a ko moom. waaw gis nga dafa ànd ak yu baax nag. waaw gis nga ba pare ànd ak yu baax. waaw moo ngi noonu defe naa Habib su ma ñëw. dëgg la aha kay yeneen i ñëw. waaw gis nga. te man sax du yàgg dara xam naa fee ginnaaw suba. dinaa fi indi ay parfum sax de classe. dëgg loolu teg ko fi du maye xam nga man sama émission ñu ngi dañ koy suivre mu leen di leen ñu may sponsorisé. dëgg loolu mu ngi noonu moo tax dama ñëwee loxoy neen. yow waaye gis nga man de daanaka moom maa ngi leen di suivre moom. dëgg la dafa jot bi mooy manqué. dëgg la. mi ngi noonu jotoon naa gagné si kii bi. dëgg la waaw si tabaski bi waaw dëgg la. waaw pour madame quoi. dëgg la. ba ma leen di wax nag di ngeen affaire yi nag xewal yi gën a ñëw. dëgg la incha allah xewal yaa ngi gën a bëri macha allah. mi ngi noonu xar yi di ñëw. incha allah lépp di ñëw daal lépp di ñëw di màgg. waaw yàlla mën na ko incha allah. kon jéem a kontaan nañ leen de. mi ngi noonu yow daal. fii maa ngi fii ba vendredi yow del woote rek ndax nee naa li nga gis ma teg ko nii. damay xool ki nga xamante ne moo ëppale lu mu woote. bii baax yooyu. waaw ma yëkkati ko jox la ko. waaw ba pare boole kaax tissu booy sol. déggal loolu xam nga loolu dafa neex. Jama TV nag moo ko yor. kon jeex na. billaay ñu ngi siiw de. mu ngi noonu yow daal wooteel woote rek fii ba vendredi incha allah damay tànn ay numéro yoo xamante ne dinaa leen teral ba ñu tedd incha allah. yow daal incha allah beaucoup de courage. mu ngi noonu incha allah merci beaucoup. xam nga média dafa xaw a metti. dëgg la trop. mais yow am nga amour bi macha allah. dëgg la encouragé dëgg la. di encouragé waa télé bi yëpp. dëgg la macha allah. macha àdduna dara yombul. dëgg la. kontaan nañ lool waaye. dëgg la kontaan naa bu baax si dugub bi Habib. waaw incha maa ngi lay allah di ziar waa Dakar Plateau yëpp. incha allah Jama TV sama télé la. jeex na kon yow 17 19 sa yëf la. jeex na taal ayca merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax merci beaucoup jaajëf. ayca mi ngi noonu kooku nekkoon Habib moom itam ndax dëgg la tabaski bi doon na fi woote qualité bi aussi même chose macha allah ndax man nee naa dafa am ñoo xamante dañoo nekk sama ginnaaw bëgguñu ma def nii te du ma defee côté du ma demee gauche du ma demee droite ba pare du ma demee nii si diggante bi ndax dafa am ñu ma lëng mi ngi noonu ba tax na dama leen di remercier ñoom ñëpp ndaxte nee naa bu may naa àggee fenn fi rek ñoom la ay que 78 116 82 38 maa ngi kontaan bu baax a baax si sama yaay Bintu Silla nee na dangaa baax yaru man nee naa yéen laa am lépp lu ma def rek yéen a tax ma koy def man nag su ma yéegee nag si scène bi bête de scène laay doon mais su ma génnee comme yéen rek laay mel mais dama naturel je suis comme ça ma ne ree ba pare mën a kaf ay ke 78 116 82 38 allo soxna si. waaw sëñ bi noo def. man maa woote woon sànq léegi dama bëgg a xam sa émission ban jour ak ban jour la. lundi la ba vendredi incha allah. lundi la ba vendredi 17h ba 19h incha allah. boo mënee wàññi télé bi tuuti rek tegante bi mën a neex. waaw léegi dama bëgg a xam sa émission ban jour ak ban jour la. lundi la ba vendredi lundi mardi mercredi jeudi ba vendredi incha allah. kon léegi dina la wutal ay client de parce que gis naa seen bi nga wax noonu dama bëgg pour sama jabar de. waaw dëgg la yéen dee woote rek wutal ay client yu la neex te dama siy doon leneen ndax saw su faala ngi ñëw incha allah. waaw. d'accord seen moom kay man léegi mooy chaque jour damay woote kon. damay woote chaque jour. kon jeex na. waaw jeex na wooteel rek yéen dee leen woote rek. ndax mën naa tànn ay numéro jox leen lu ma neex. noonu. seen bi laa bëgg a def pour sama soxna bu soobee yàlla. incha allah yow deel woote rek di nga am chance bi bu neexee yàlla. waaw merci beaucoup jaajëfal naa la bu baax. incha allah ayca mu ngi noonu merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu wér merci beaucoup jërëjëf.
ayca mu ngi noonu man nee naa leen man ngeen woote 78 116 82 à 38 man nee naa leen man damaa rakkaaju xam nga man Guèye laa sant damay rakkaaju mi ngi noonu damay daal di jàll régie rek ma daal di xool li nga xamante ne moom lañ mën a jox ñu tegal ma ko si côté bi ma seen ko balaa ma koy joxe ndax am na ñoo xamante ne dañ maa ñaan ay clip ma war koo leen si bégalee bu baax a baax mbay bu boisson ñëwee baax mbay man fi si mi naan ay ndox ñun boisson la ñuy naan dañuy naan ndox mbay ay ca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 ngeen daal di dugg si yéen itam daal di def ñi nga xamante ne rek comme ñu di woote nee naa maa ngi nuyu waa Guinée Guinée Conakry Bissau nuyu naa leen bu baax a baax ndaxte macha allah émission bi romb rek barki démb woote woon nañ si ma ngi leen di ziar bu baax a baax ndax nee naa la Jama TV dafa wër àdduna yamul Sénégal rek mbaa mu yem Wakaam kese génn na dañ koy mën a seetaan si canal 24 seetaan ko aussi si canal 7 daal di koy seetaan aussi suñu bouquet TNT lépp boo fa duggee boo ko defee recherche rek incha allah di nga daal di gis li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV maa ngi nuyu waaye waa Ndar bu baax a baax 78 116 82 38 allo. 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 ça va ça va bien soxna si. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax a baax tur bi ak foo ñuy woowee. allo. allo oui ça va. ça va bien noo def. allo. ayca mu ngi noonu booy ma woowee di leen bàyyi di wuyu si télé bi ngeen di wuyoo ak sama si téléphone bi bu ko defee déggante bi mën a gën a neex macha allah mu ngi noonu damay daal di wax rek képp koo xamante ne rek tey sa bésu anniversaire la ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire di la ñaanal yàlla nga dund ko at yu baree bari si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo juddu ñoom tam ñu ñaan leen baax a baax yaa defal leen ay mag def leen ay mag yu am ñam mais kii dafa nekk sama jaam la ndax sama doomu bàjjen la tey du anniversaire am xam nga tey ma romb anniversaire am te souhaité wu ma ko loolu dafay xaw a doy waar moo tax rek ma daal di jël photo bi ne ko dagg si ginnaaw su ko defee rek fépp foo toll rek di ko seen ay jë damay daal di jàll régie léegi rek bu baaxee ñu daal di ma jox beneen clip su ko defee ma bégalee ko képp koo xamante ne rek yaa ngi toog di ma suivre mu nuyu waa Pikine Guédiawaye bu baax a baax ndax ki nga xamante ne moom mooy sama tata bi fi woote léegi borom sakosi nee naa incha allah maay jël sama caméra ànd ak moom ba fa nga nekk incha allah bu neexee yàlla dinañ déggante du yàgg dara ay que 78 la 116 82 38 bu baaxee nga ma xool clip bi bi ñu ma war a jox kii nee na les Guèyens sont adorables et je suis une madame Guèye voilà nii noonu awa xam nga Guèyeen ñi lañu mel Guèyeen dañoo baax Guèyeen dañoo gën Guèyeen dañoo riche Guèyeen daal macha allah ñun moom loo natt si ñun rek weesu nañ ko yow macha allah madame Guèye ëpp na ay ka damay jëli ji Kumba Gaaw la def ko femme objet ma di si bégali bu baax a baax ñi nga xamante ne tey ku ne xam ne ne ñu ngi si octobre rose ñëpp ñi nga xamante ne am nañ cancer du sein ak cancer de l'utérus ñoom ñëpp ñu ngi leen di masaw bu baax a baax di leen wax ne aussi ñoom itam mën nañ jege seen docteur fu ñu toll respecté seen rendez-vous di naan seen médicament damay jël ki nekk si ligne bi 78 116 82 38 allo. allo Mayna. oui. Mala Diarra ma ne. waa Diarra. kii suñu fi bi la am problème. d'accord. léegi. waa. daam benn mis ba nga xamante ne boobu la gën a bëgg tegal ma boobu. kalla. Soda. waaw musique bu mu gën a bëgg ma wax ko. Soda ab lan la waykat la. non moom moo bëgg musique bu ma lay wax nii. moom moo bëgg musique bu may wax nii ban musique la. ok jolie madame bi. jolie bébé. waaw d'accord. dina gaa yi léegi nag. waaw dinañ ko teg incha allah. waaw. waaw mu ngi noonu jëlal kon. ayca merci beaucoup. ayca damay daal daw jëli ji léegi Kumba Gaaw bi ndax maa ngi doon wax léegi ne dañoo nekk ci octobre rose gis nga ki nga xamante ne tey dafa am cancer du sein moom mi nga xamante ne dafa demoon ci fête bi. li nga xamante ne moom mooy octobre rose dafa am mu dem foofu di dem xoole ji li nga xamante ne moom moo fay xew yàlla def mu def dépistage foofu ñu gis ne dafa amee cancer moo tax képp kuy jigéen rek ay waay tegal leen ma sama bontu.
ayca mi ngi noonu kooku nga xamante ne moom mooy Coumba Gawlo Seck ki nga xamante ne moom tam nee naa saa bu woyee rek réew mu yëngu saa bu waxee rek daal di wax lu am solo ndax ku ne xam ne jigéen yaa ngi ci bureau yi jigéen yaa ngi sa marché yi jigéen yaa ngi sa mbay ma jigéen yaa ngi ci télé yi jigéen ñaa ngi sa bureau ya jigéen ñaa ngi sa hôpital ba jigéen ñi moom jigéen daal foo dem rek di nga fa fekk te xam nga ne lépp luy nit rek suñu borom moo ko def suñu ñu daal di koy wàccee si kaw suuf mu ngi noonu moo tax ku fi nekk di dox rek wala nga nekk nit rek jural jigéen moo la jur kon ñun gàcce ngaalaama na góor di xamaat suñu gëdd bu baax a baax il faut ñuy xam suñu gëdd di xool li ñu metti ñu di ko faj di xool li ñu neex ñu gën fàtte seen loxo ndaxte loolu mooy àdduna defe naa jigéen boo ko bégalee rek sa lépp daal di neex nga boo xëyee suba teel bégloo ki nga nekkal suñu borom daal di lay bégloo ndax di nga dem toute journée bi boo génnee loo laal mu nooy maa wax lii loo laal mu nooy mais am na si ñoo xamante ni bu ñu xëyee dañ lay tong-tongee di la tong-tongee ba nañuy génnee ñu génn ñëwaat ak yaram bu bàyyeeku ndax lan la ñu def moo tax ñu dem amuñu dara ñu ñëwaat toog si kër gi
yéen baal ma mi ngi noonu moo tax képp koo xamante ne rek yor nga jigéen rek loo mën ci teral ko loo mën ci bégal ko loo mën ci dimbali ko te xam ne àdduna amul solo ndaxte jigéen ñaa ngi fi li nga xamante ne moom mooy octobre rose ku xool xam ne ñoo si ëpp lu ñu am moo tax képp koo xamante ne rek mën nga bégal jigéen mu nekk sa yaay soit mu nekk sa rakk mbaa mu nekk sa mag bu jigéen ak ku mu ma ci doon rek mbaa mu nekk sa jigéen mbaa nga am koo xamante ne dangay ànd ak moom muy sa xarit mu nekk jigéen loo mën rek nga daal di ko si bégalee ndaxte jigéen boo ko bégalee rek si lépp nooy moo tax xam nga ñun il faut lu ñu sumb rek daal di koy daan ndax la ñu yàlla mooñaalee la dañuy encouragé bépp jigéen rek boo xamante ne yaa ngi am li nga xamante ne moom mooy cancer bi di la massaw bu baax a baax di wax aussi jigéen ñi bu baax a baax ñuy saytu seen bopp di wax aussi ne leen benn naa ngi noonu bàyyi leen stress bi bàyyi leen yanu li ngeen di yanu mu metti wàññi leen sama jëkkër a ngi dem fii wala mu ngi dem fële metti na ma def ko sama xol bi ba amee si cancer mbaa ma amee si guwaatar du ko jar ndax dañ ko fi am fii ñu ne fi njukk ko dem xoole gi leneen ñi am ngor nag ñooy toog di ànd ak yow ba keroog ngay wér 78 116 82 38 allo ayca kooku dem na damay daal di xaaraat keneen rek comme ni ma leen ko waxee léegi nee naa leen ñun jigéen war nañoo wàññi stress te ngeen bañ a toog di métitlu seen xol bi benn góor maa leen wax lu leer en tout cas bu dee seen jëkkër toppatoo leen loo leen mën def leen loo leen mën mais bu leen nangu mukk leen teg stress maa ngi leen teg loo leen antanul gis nañ fi lu ne góor def na fi jigéen lu ne waaye jigéen it def na fi góor lu ne moo tax ku si nekk rek war nga góorgóorlu muy jigéen di góor 78 116 82 38 allo allo. oui ça va. salaamaaleykum. am jàmm quoi. sëñ bi maa ngi lay nuyu mbaa yéen si jàmm. jërëjëf tamit neex na. merci beaucoup tur bi ak foo ñuy woowee. Ibrahima Niang dina ooy Medina. Ibrahima Niang Medina. Medina yi. maa ngi lay ziar bu baax ziar waa Medina yëpp. di la ziar bu baax a baax. mbaa yaa ngi si jàmm. jàmm bu baax. noo dundee ngoon gi ak tàngaay bi. saf na tàngaay bi naaj bi tàng na tey de. tàngaay tey métti la lool. non ëpp na macha allah koy bégal Medina foofu. Medina ñu ngi bégal bëri rek. macha allah mbaa émission bi neex na la rek. neex na lool. mbaa yéen si gis seen bopp bu baax. kon jeex na man yéen a tax ma ne fi li ngeen bëgg rek laa bëgg. kon baax na. maa ngi lay jaajëfal bu baax. ayca mi ngi noonu ziar waa Medina yëpp bàyyi ma kenn ki nga xamante ne moom mooy Awa Ndiaye nee na une dédicace pour mon mari Babacar Gueye depuis cité El Hadji Malick tonton Babacar ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm ndax xam naa ne yow ab ngëyeen nga te ab ngëyeen day defal lu baax li nga xamante ne moom mooy soxnaam di ko wax ki nga xamante ne moom mooy soxna Awa Ndiaye di soxnaam moo ko jox dédicace boobu nee naa yow Gueye Ndiora Basi loo dund doyul li may gën a wax rek mooy dee gën a toppatoo boo doon toppatoo fukk jëlee yeneen fukk teg si ba abal yeneen la ko teg ndaxte am jigéen bu baax yombul te ki ma gis nii gëm naa ne ko baax la ndax xàmmee naa kanam gi bu baax fële sa njaayeen su ma juumul képp koo xamante ne rek yaa ngi wuyoo madame ñu ngi wax sa jëkkër mu téye bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi pare wuyoo madame moytul te téye sa tànk gàtt nopp gàtt làmmiñ boo ko mënee tëj sax tëj ko nopp moom boo ko amoon kubéer man damay kubéere sama bos ndax àdduna bi sax boo fi nekkee sooy xëy di léegi lu kenn xamul mu ngi noonu nee na tu as parfaitement raison ma chérie Aïcha kon mu ngi noonu kon ba may wax rek képp kuy jigéen rek dundal xàppe comme man barki yàlla man barki te barki yonent bi dama lay wax lu leer la xoola man dama dund dara lu moo def moom naa ko def mais xaama daw xoola jikka mu génne ma topp ko wala mu jaar fële ma jaar fa non ça je le fais jamais man daal naa xàppi dund sama dund nice tranquille yàlla la fi wàccee pour nga dund kon nag boo fi naree ndëkk na reyrelu sa bopp ba dee yaa koy yëg de mu ngi noonu damay daal di jàll nga joxaal ma Kéba Seck bi njëkk bi ubbi noonu boo ma ko mënee joxaat ndaxte ñu ngi ma koy laaj ñu ngi ma koy ñaan nee naa Kéba dafa lëmbe àdduna bi temps yi moo téye réew mi nii la ko téewee nii da ko poñe
te bu mu koy poñe dama ko fekkee nee naa ko bàyyi ba sonn mu ne du bàyyi ma ne ko taxawal foofu xaar waale nga di ñëw di la fa fekk ay ci nañ dem jëli Kéba Seck bi bu baaxee rek ñu daal di ma koy jox wàcceel si suuf wàcceel ba si suuf ay ci bu baaxee ñu jox ma ko ma bëggalee ko waa fi nga xamante ne moom mooy xaar yàlla waa Derkale maa ngi leen koy jox bu baax a baax ñoom ñëpp jox ko sama xarit bi mu daal di koy partagé képp koo xamante ne bëgg na la ko jox rek mu jox la ko ay ca may ko waa Pikine ak waa Guédiawaye bu baax a baax teg ko si loxo Tata Sawzu bu baax a baax moom tam di ko ziyaar ay ca nañ dem jëli ji Kéba Seck bi bu baaxee mooy bi ubbi woon si kaw bi nekkoon si kaw Kéba Seck bu baaxee rek nga daal di ma koy jox ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi ayca kon ñu dem ba mu baax yow mi nekkoon si régie bi ana nga si le son de Kéba Seck là si c'est bon tu me le donnes je donne ça à les téléspectateurs et les téléspectatrices tout le monde jox ma Kéba Seck bi ñëwoon na mais dañ koy indiwaat parce que ñu ma koy laaj bu baaxee rek nga daal di ma koy jox ma dem jëli ko daal di ñëwaat si plateau bi.
seet si ma ma bégal ma bégal yow say sel ma bégal lu neex ma bégal lu neex a neex ma bégal loo bari doole yaay si faliloo ami galas loo galas mu soxna baali baxa boo toogee sa kër bu sa xol neexul sa tëgg ma waay laaj teel ke baa fu muy dëgg ma bégal ma bégal ma bégal yow kaay kaay ma bégal ma bégal loo waaw fii la si suuf Mariama wàccal si suuf yow ñëwal fii la si suuf jëli ko ne wàccal si suuf dikkal fii la wàcceel ba si suuf mi ngi noonu dama doon jéem a wàcc rek waaye xam ngeen ne man mii mënuma wàcc ba si suuf antanuma ko sax antanuma wàcce ba si suuf ëpp na mi ngi noonu ba tax na ki nga xamante ne moom mooy borom derkale defe naa tegal naa la Kéba Seck ba pare feccal la ko mën daal mënuma fecc am na ko ma xas keroog nee na man benn kële fecc laa am te pourtant dëgg la mënuma fecc de benn kële kese laa am te moom laay feccee ayca mu ngi noonu 78 116 82 38 ma daal di jékki nekk si ligne bi allo ayca kooku dem na insisté waatal nga daal di dugg mu ngi noonu ma ànd si bu baax a baax ak ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile nekk ba Parcelles Assainies unité 12 moom Assane Fall macha allah nee naa la di jaay tissu yu baax booy préparé sa xew mariage maa ngay préparé ngénte ak loo mën a préparé boo demul si Assane Fall Global Textile doo am tissu bu baax man maa wax lii moom mi ngi nekk Parcelles Assainies unité 12 en face unité 12 en face li nga xamante ne moom mooy Sénélec bi moom Assane Fall boo fa demee rek lépp lu tissu bu rafet dina ko jaay bu góor bu jigéen ak boo loo mënti xalaat rek si tissu daf koy daal di jaay 78 116 82 38 allo. oui. salaamaaleykum. waaw. ziar naa la sëñ bi. ziar yaa ngi jàpp. maa ngi sant bu baax yow nag. alhamdulilah maa ngi sant bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Grand Dakar Amadou Ndiaye. Grand Dakar. waaw. tur bi. Adama Ndiaye. Amadou Ndiaye Ndiaye jaata Ndiaye. waaw. ziar naa la bu wér borom Dakaru Ndiaye. borom Sénégal Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax maa ngi si jàmm yow nag yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah mbaa yaa ngi seetaan émission bi rek mu neex la. waaw neex nañ de. kon mu ngi noonu. waaw xam naa titi mbëggeel la nga ñuy may. di góorgóorlu titi mbëggeel la nga ñuy may. titi ngeen bëgg mbëggeel bi. waaw. dinañ ko seet léegi incha allah balaa may tàggatoo rek ñu daal di koy tëjee. waaw nañ dal léegi. waaw amul benn problème ñu ngi ziar waa Géejawaay yëpp. ok merci. merci beaucoup. ayca mu ngi noonu ma ziar leen ñoom tamit bu baax a baax nee naa 78 la 116 82 38 dama nekkoon si la am solo muy Assane Fall borom Global Textile moom mi nga xamante ne tissu bu baax si àdduna bi rek Assane Fall la koy jaay nee naa boo leen fa demee yóbbu seen valise ne ko damay xew teg leen ko rek yéen bu leen sax choisir mu defal leen li si baax lépp daal di leen koy tëgal yóbbu leen si tailleur ba daal di leen koy ñëwal ñëw bu am solo ngeen sol ko foofu wàcc pënd nii comme doom mi ngi noonu ma ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire moom tam nekk marché Wakaam di jaay moom tam ay takkaay yu baax yu mucc ayib 78 la 116 82 38 su ma paree léegi daal di ñëw sama anniversaire allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ bi noo def. secteur bi naka mu. naka nice nii maa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. ça va bien naka waa fi ngay wootee tur bi ak foo ñuy woowee. Kenzo production. ay waay sama producteur baa ngi noonu mbaa yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah léegi laa yow nii loolu moo tax. da nga doon nelaw kay moo tax voix bi xàmmee ma ko woon noonu. ça va émission bi muy nice. alhamdulilah comme mu ngi nice yow moom boo dem mu ngi nice rek mu ngi nice. te bijou yi tamit nice na lool chaîne yi nice na lool mais dama boole ak sa commerçant bi. wa yow defal ndànk yow ma nga doon bëgg boo wax bu nga boole wax ñenn foofu ñu may solo laale en même temps. dégg nga. Kenzo tam xanaa Medina nga dëkk ndëkk bi nga dëkk ndëkk xanaa mën nañ maa solo ndëkk si émission yi may def. non man fii laa dëkk nañ ko waxee ñaari tali mooy côté Gédo. ñaari tali. waaw baax na nga xool ñaari tali ku ma mën a solo fo sponsorisé ma solo ma leen li ba bu leen li ba jeudi.
suuf nag dàll kaw ba suuf. ok pas de souci. loolu daal laa bëgg moom dinaa la boole ñoom loolu du benn problème incha allah. ok nice na lool. merci beaucoup rafetlu bu baax. kontaan naa bu baax macha allah. mais boo rek nañu gën a jàpp rek Jama TV suñu la. incha allah. incha allah ñun ñëpp. incha allah. maa ngi nuyu équipe bi yëpp tamit. incha allah yàlla baax di nuyu sister Diha bu baax. incha allah dina ko dégg. ok merci dégg naa beaucoup sànq yaa ngi waxu anniversaire kan mooy anniversaire yow. sama doomu bàjjen bi mu ngi nii. sama doomu bàjjen la. anniversaire à elle. waaw ku baax Binta Diallo. mais mën na mel nag sama boss la topp la incha allah. waaw incha allah dinañ ko waajal. incha allah loolu du benn problème incha allah. maa ngi groupe bi yëpp. incha allah dinañ ñëw bu neexee yàlla moom si kanam laay toog. ok bu neexee yàlla maa njëkk ñëw xam naa ne. ok merci beaucoup maa ngi jaajëfal bu baax a baax. ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 waaye xam naa li ma dese si waxtu bëriwul damay daal di def li nga xamante ne moom mooy souhaité ki nga xamante ne moom mooy sama doom bàjjen bi Binta Diallo yow dañ lay souhaité joyeux anniversaire. di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér macha allah ndax xale bu baax la xale bu yaru la nekk sama jaam nag déggal na ma déggal na ma ba pare xale bu mën a sabootee ngi nii xale bu mën a tooñ jàpp leen ko moo ngi nii dañ koy souhaiter joyeux anniversaire de la part de toute la famille nag famille Guèye famille Diallo ñëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire sa yaay sama bàjjen mu ngi la koy souhaiter bu baax a baax li ñu naan kuy laal sama bàjjen moom kenn du ko laal ba tax na moom bàjjen Fassal la mu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire ak say ñaari mag yooyu di Aïcha ak Ngone nee nañ ko baax si ñoom nga wax dëgg yàlla koo xamante ne nii doo leen tënxam lu mukk déggal nga leen li ñu wax loolu ngay def ba tax na dañ leen di ñaanal seen diggante yàlla gën ko war a taxal yàlla gën a defar lépp yàlla may leen nag borom kër bu baax ndax moom kese des sa kër ga dama koy jaay ku bëgg mi ngi noonu dama koy jaay mi ngi noonu ku bëgg rek ñu daal di la koy may moom tam ma ñaanal ko yàlla borom kër bu baax macha allah yàlla may ko borom kër ba déwén incha allah mu fekk si wetu borom këram mu ko fay féete nee naa Binta Gueye mu nga koy souhaité ñoom Jaaray ñoom Kumba Sarr ñoom ñëpp daal bàyyi ñu kenn famille bi yëpp di xale ba mag ñëpp ñu nga koy souhaité di ko jaale sama kàddu nag jaale ko si man ma daal di la koy transmettre rek muy happy birthday de la part de toute la famille Sali Gueye ñoom Tànday Assou ñoom Baguen Assou Baguen Aji ñoom ñoom ñu la koy souhaité xale bu baax nga macha allah happy birthday yow dangaa war a dund ndax loo dund doy il faut ma bëri wax parce que sama doo Baguen moo aye 78 116 82 38 allo allo. allo oui. oui. ça va. ça va bien. solo Ngone Diallo. Ngone. ci loo nekk. maa ngi nii maa ngi sant bu baax alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi cool naka waa Kër Massar. waa Kër Massar ñu ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm baax ana sama bàjjen kuy laa sama bàjjen. mu ngi ci jàmm. mu ngi si jàmm baax. alhamdulilah. xanaa di souhaiter joyeux anniversaire sama rakk ji. waaw maa ngi koy tudd léegi macha allah. wallaay maa ngi koy gis tey. dëgg la. gudd fan ak wér. amiin yaa rabbi. ndax liggéey bu barkeel. amiin amiin. ak borom kër bu ko antan incha allah. amiin amiin incha allah. ju baax ju bëgg ndeyam bëgg mbokk. dëgg la. di la jaajëfal yow it. yow ñoo ko bokk. mënoon na la see bañ a. jamais de la vie jamais duma laa loolu. yàlla fulal lépp. amiin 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 yaa rabbi Ngone. merci beaucoup kontaan naa merci. waa kay jërëjëf jaajëf maa ngi nuyu waa kër ga yëpp. nañ ko wax ko nag nekk tey garab bi balaa ma koy dagg na ma woo sinon duma ko baal de moo fi daax a saboote. mu ngi noonu dina la woo.